ñu tan ko Sénégal dafa nek réew mo xamné taxawayam ci walu ndox adina si yeb radié nañ ko mu nek réew mo xamné mom ci bopam amna gis gis bu rafet ci doxali bi nga xamné adina si wonañ ko doxal ngir nit ñi mëna manko waxtaan and déggo ci li nga xamné mom lañu yalla jaglél di ndox té ku ko ñak nek ci choono nak lañuy def bo ndox momu ñu mën ko jëriño ci biir waxtaan ci biir jappalanté anam bi nga xamné mom la OMVS di def tay digënté Guinée Mali Mauritanie ak Sénégal diko def itam ci OMVG pour woné rek né ndox lu am solo la moy dundal mbey ndox ci lay jëlé légui li ci ëpp ci walu électricité ndox amna kon taxaway bu am solo bu am ci développement waye itam niñ ko waxé sank comme ku nek bëgg na ndox momu nga momo ko ak moko nak lañuy waxtané bo fexé bo ndox momu nak niñ xamné ñëpp xëñ nañ ci ñëpp nañ ci waxtaan ñëpp nañ ko jëri Sénégal niko ministre secrétaire d'état waxé sank ci walu hydraulique urbaine manam dëkk yu mag yi danaka dayal nañu ba di dess lu neew la bo gisé programme yi nga xamné président Macky Sall taxawal nako ci PUDC ak yenen programme d'urgence yi woné na né fi ak at neew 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 ci dëkk alli manam li ñu wax hydraulique rural war nañu mëna am li ñu wax accès universel manam ñëpp am ci liggéey bu am solo na nak parce que yegg ca doyul dang fay yegg waye am taxaway bu tax nak nga mëna def maintenance entretien buy tax lolu sax population bu yoké mu sax fexé itam bo ndox mu muy itam mu nekk ci anam yo xamné ak ndëg go xamné képp ko xamné rek yité wo nako wana ci mëna am.